أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيدنا ونبينا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكمل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ñëwati si yëkkati ay kàddu ngir waxal diine waxal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal alquranul karim waxal ko nag face à nit koo xam ni daanaka lépp li ko yàlla sant ci alquran pour mu jëfe ko vis-à-vis de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfewu ko au contraire dafa samp kay ay ndëndi boppam di tëggal boppam di feccal boppam aywa ndaxte ku fi ne ñukk alquran bu la alquran waxee defal lii nga ni non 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 yow lii alquran wax nañ ko def doo ko defee noonu de sa gis-gisu bopp yow ngay jëfe loolu mooy lan nañu déglu tuuti nit kii di Mbàkke Sakho moom maanaam li muy véhiculer ba d'accord ay maanaam ay conneries am bëri na ay waxu musibaam bëri na daanaka mënuñu topp lépp ne dañ ciy wax wala dañ ciy tontu perte temps lay doon mais dañ ciy jéem a rek pointer du doigt yenn yi nga xam ni yu flagrant la ak tamit ni ko alquran tontoo parce que xam nga affaire yi li si gën a neex mooy Mbàkke Sakho nit ñi war nañ ko mën a tontu yoo xam ni alquran dong moo si wax li keneen du wax leneen du wax doo indi benn xadis alquranul karim dong mooy wane ay erreur am mooy wane ni que li muy woote mënta nekk alquran laa wax de nañ ko déglu tuuti incha allah. kanam nga bàyyi leen ca sunna la loolu mooy sunna déedéet ndax baatu sunna ca boppam soo demee ci alquran dafa ne te sunna soosa du waxu yonent bi du jëfu yonent bi du waxu yonent bi du jëfu yonent bi sunna soosa baatu sunna ñëw na ay yoon ci alxuraan te du waxu yonent bi du jëfu yonent bi doo dem mukk ci alxuraan fekk yàlla dafa wax sunnatu nabi wala sunnatu rasul sunnaay ki ñu solo wala sunnaay ki ñu xibaar wala sunnaay ndaw li loolu doo ko fekk mukk ci alxuraan amul ci alxuraan yonent bi li ko yàlla wax yu loolu la daan topp yàlla ci boppam waxloo ko loola ci biir alquran ne ko waxal ne man topp ma lu dul liñ ma wax yu in attabihu illa ma yuuxa ilayya mu wax ko ay yoon nag ci biir téere bi mu wax ko ay yoon ci biir téere bi soo demee ci surat 6 ba tey mi suratu an'am nga dem aaya 50 da nga ko fa fekk xul laa aqulu lakum hindi xazainullah wala a'lamu al-ghayba wala aqulu lakum inni malakun lum ca teg in attabihu illa ma yuuxa ilayya qul hal yastawi al-a'ma wal basiru afala tatafakkarun ama yàlla da ko wax ne ko waxal ne waxuma leen ne ndàmbaay yàlla yi dafa nekk ci man waxuma leen ne it damaa xam kumpa waxuma leen ne it ab malaaka laa man defuma lu dul di topp li ñu wax yu mu jëm ci man suñ borom wax ko ne ko waxal ne ndax gumba ak njàccaar danañu yem wala boog da ngeen dul xelaat wala boog da ngeen dul xalaat très bien kay fii lañu soxla ñëw xalaat lan mooy xalaat mooy nga ubbi sa xel ubbi say bët xool li la yàlla sant nga jéem koo jëfe léegi ñu dugg ci alquranul karim ñu xool sunu borom moom subhanahu wa taala moom mi wàccee alquran lan lañu sant ci biir alquran bi lii gis ngeen ñu ngi bind surat 64 verset 8 surat 64 verset 8 lan la ci yàlla wax subhanahu wa taala ñu xool ñu déglu bu baax waxu yàlla ji yàlla dafa ni fa aminu billahi wa rasulihi wan nuuri alladi anzalna
wallahu bima taamaluuna xabiir. yàlla dafa ni croyez en Dieu, na ngeen gëm yàlla, et en son messager ak ndawam lii, ainsi qu'en la lumière. ngeen gëmaale it alquran di ñu wàccee. aminu billahi, gëm leen yàlla, wa rasulihi, gëm leen ndawam li, wa nuuri alladi anzalna, gëm leen alquran. kon muy ñetti gëm. benn mooy gëmal yàlla. Mbàkke Saaxo xanaa gëm yàlla doyul? yàlla moo wax de. xanaa gëm yàlla doyul dama lay poser question. Mbàkke Saaxo gëm yàlla xanaa doyul? yàlla dafa ne aminu billahi, gëm leen yàlla, wa rasulihi. xam nga kon mënoon nañu wax ni gëm yàlla ba gëmaale kon gëm yàlla par ricochet gëmaale alquran, parce que gëm yàlla dugalaale na gëm alquran puisque yàlla wàcc alquran. mais non, yàlla dafa la defal ñetti mbir, dafa la wax ñetti mbir. gëmal yàlla, aminu billahi, wa rasulihi, gëmal ndawam li, wa nuur, gëmal leeram ji mu wàccee. leer bi yàlla wàccee mooy lan? alquranul karim. kon ndekete yàlla nee na la doonal coraniste kay. aha kay, dëgg la, doonal coraniste mooy lan? aminu bi nuuri alladi anzalna. doonal sunnit, aha kay, mooy lan? aminu bi rasulihi. mu ne doonal nit mu waxid, borom koo xam ne day dund tawxid, aminu billahi. kon da ngay dund tawxid di dund sunna di nekk coraniste. ñett yàlla moo ko wax, du sama wax, yàllaa ko wax ci aaya mu ngi nii, aminu billahi, dëggal leen yàlla, kenn ku yàlla ki na ngeen ko dëggal, dund ko ci seen biir xol yi. wa rasulihi, na ngeen gëmit yonent mi, ndawam li, na ngeen ko gëm déggal ko. wa nuur, gëmel it alquran ji mu wàccee. kon lii xanaa ñetti mbir la. yàlla tegaat si ñu dégluwaat alquran lu karim de. ñu dégluwaat alquran bii surat 4 donc verset 65. surat 4 verset 65 lan la sunu borom wax? mu ne fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimuu taslima. yàlla nee na non, day wax par ton Seigneur, ils ne seront pas croyants aussi longtemps qu'ils ne t'auront demandé de juger de leurs disputes et qu'ils n'auront éprouvé nulle angoisse pour ce que tu auras décidé et qu'ils se soumettent complètement à ta sentence. yàlla lu mu wax? yàlla dafa ni fala wa rabbika, yàlla dafa waat ni laa yuminuuna, ñoom nit ñii di wax ne dañuy gëm alquran, ñi wax ne dañuy gëm yàlla yëpp, kenn si ñoom di gëm yàlla xatta jusqu'à ce que xatta bañu yu xakkimuuka, bañu atteloo la, yu xakkimuuka yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yu xakkimuuka ñu atteloo la fii ma shajara baynahum, si yii di xew si seen diggante. mooy nit ñi lii di xew seen diggante, affaire problème bu ñu munti am ci seen biir, yow yonent bi yu xakkimuuka, yow la ñuy atteloo fii ma shajara baynahum. mais Mbàkke Saaxo ma posé la question, xanaa alquran ji doy lu tax ñu dem si yonent bi ñu koy atteloo moom? lu tax ñuy dem si yonent bi di ko atteloo? pourquoi mënuñu dem si alquran ji dem tibb xam nga directement? su fekkoon kay yow li nga wax noonu baax na, doy na, topp alquran dong kase. te nag foog nga comprendre benn affaire de. alquran ji yàlla ñëpp lay waxal, waxul lekk ak ñiy dundoon si jamono yonent bi kase. kon bu yàlla ne fala wa rabbika laa yuminuuna, duñu gëm humanité monde entier bi yonent bi ñëwee fi ba àdduna tukki, kenn du gëm yàlla hatta jusqu'à ce que yu xakkimuuka fii ma shajara baynahum, lépp lu xewati seen diggante ngeen dem seeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu àtte leen. kon sinon su fekkee wax jooju Mbàkke Saaxo gëmoo ko, yow da nga gëm ni alquran si saxaaba yi rek la wàccul si yow mii. da kon da nga gëm ni alquran waxul ak yow Mbàkke Saaxo, parce que wax ji mënuñu ko yemale si saxaaba yi kase laa yuminuuna, duñu gëm. xam nga mën nga wax ni que non, wax ji si saxaaba yi la, parce que jamono jooju bu amee lu xew foog gaa yi dem seeti yonent bi mu àtte leen. kon léegi ñi ñëw si ginnaaw kon ñoom duñu ay jullit, ñoom xanaa ay kii lañu, duñu ay jullit, ñoom ay yëfër lañu, ñoom duñu àttewoo alquran. ñii di ñëw ginnaaw yonent bi ñoom duñu àttewoo alquran. kon wax ji concerné wu leen. wax ji ñëpp la concerné, ñi nekk jamono yonent bi ak ñi nekk ginnaaw jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla dafa ni
fala wa rabbika laa yuminuuna duñu gëm ñan nit ñëpp jamono yonent bi fii ba fi ñi fa nekkoon ba ñi si topp ba fii ba àdduna di tukki Mbàkke Saaxoog ñu mel ni moom ak ñi man ñëpp si biir xatta yu xakkimuuka tànk atte looloo leen yonent bi tànk atte wuloo leen yonent tànk waxoo leen yonent bi na atte seeni mbir gëmugoo yàlla ku gëm yàlla dëgg foog ngay atteloo yonent bi si say mbir yi xew si seen diggante si jamono yonent bi moom ne lañ ko atteloowe dañuy ñëw ne ko affaire par histoire baa ngi nii problème baa ngi nii yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo si wax te déglul li si yàlla teg yàlla nee na yu xakkimoo ko fii ma shajara baynahum thumma après buñ la atteloowe après laa yajidu fi anfusihim harajan li ngay atte yow yonent bi li ngay décider ni que loolooy atte bi laa yajidu fi anfusihim harajan duñ ci am benn gàkk-gàkk ci seen biir xol yi duñ ci am benn ñàkk nangu wala benn ay affaire daal sa xol bi muy mel ni daal nga naa yonent bi lu mu atte man daal xam nga sa def de yooyu amul yàlla nee na bu pour nga gëm yàlla bu yonent bi atte rek da nga ni waaw sam'an wa ta'atan nangu ak topp mimma qadayta si li nga atte yow yonent bi duñ ci am benn gàkk-gàkk duñ ci am benn dut wala sikki sàkk ak yooyu non amul wa yusallimu taslima way dañuy nangu complètement dañuy nangu maanaam tête baissée dañuy nangu jébbal seen bopp nga wax ñu jëfe li yàlla moo ko wax de kon jamono yonent bi gaa yi am affaire dañuy dem seeti ko ñu wax ko mu àtte bi fi jugee tamit sallallahu alayhi wa sallam noo koy demee seeti pour mu àtte wax yim fi bàyyi si ngay dem am na nu ñu jàngalee li yonent bi doon wax ay waxam la ñuy jël àtte woo ko si mbir yi xew nii la ñuy demee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeexul ñu dégluwaat alquranul karim li muy waxaat si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii surat 4 verset 59 lan la yàlla sunu borom wax yàlla dafa ni yaa ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasul yàlla dafa ni yéen ñi wax ni gëm ngeen yàlla atiu allaha topp leen yàlla atiu allaha déggal leen yàlla atiu allaha jaamu leen yàlla dong xanaa wax ji leer na nañ topp leen yàlla ku topp alquran yaa ngi topp yàlla de yaakaar naa kon topp alquran topp yàlla la waaye wax ji yamul foofu dafa yàlla dafa ni mu teg ci wa ak atiu rasul topp leen it kan ndaw li sama ndaw li sallallahu alayhi wa sallam mais yamu fa de jeexul de waxul war rasul kase de yow nag Mbàkke Saaxo dama lay poser question aay bii lu muy firi atiu allaha wa atiu rasul yàlla yamu fa de waaye déglul ponkal mi yàlla jalla jalaluhu mu ne wa ulil amri minkum wa ulil amri minkum wa ulil amri minkum yamu fa mu ne fa in tanaza'tum fi shay'in bu ngeen xëccoowee si mbir fa rudduuhu na ngeen ko delloo fan ilallahi fa yàlla est-ce que jeex na fa yàlla de yàlla ne déedéet yamul foofu de war rasul ngeen delloo ko fa yàlla ak rasul kon ngeen delloo ko si ñaari mais yàlla mun a wax waay yàlla dafa di ngeen delloo ko ilallahi bo ngeen xëccoowee si mbir ngeen bëgg a xam fan la dëgg féete yàlla ne fa rudduuhu na ngeen ko delloo ilallahi fa yàlla normalement Mbàkke Saaxo bu ñu toppee sa logique jeex na du fa rudduuhu ilallahi wax ji jeex na kiif kaa frein mais yàlla yamu fa ndeysaan dafa ni xoola wa rasul dafa ni ilallahi wa rasul te booy seetlu waxul ilallahi wa ila rasul de dafa ni ilallahi wa rasul benn ilaa kase moo ñëw kon ilaa bi yàlla yonent bi ñoo ko bokk kon ndekete boo delloowe si yàlla par la force delloo nga si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo delloowe si yonent bi delloo nga si yàlla parce que ilallahi wa rasul waxul ilallahi wa ila rasul de delloo bi benn delloo la ci yàlla ak yonent bi mais xanaa delloo ci yàlla doyul Mbàkke Saaxo dama lay poser question xanaa delloo mbiri ci yàlla xanaa doyul lu tax yàlla dolli ci war rasul bëgg naa nga indil ñu franchement réponse bu leer nañ lu tax yàlla di tudd boppam di tudd yonent bi ilallahi wa rasul delloo leen ko ci yàlla ak yonent bi lu tax yàlla waxoon atiu llaha topp leen yàlla atiu rasul topp leen yonent bi ak atiu ulil amri minkum ñi nga xam ni borom ndigali si yéen wala borom
kàddu yi borom xam-xam yi borom kilifteef yi ci seen biir yàlla nee na même ñooñu nang leen topp kon Mbacké Sakho yow moom xanaa yow léegi sa bëgg topp alxuraan bi kase fii kon aay bi dàq na ko de aay bi yàlla dafa na nga topp yàlla na nga topp yonent bi na nga topp borom ndigal yi ci seen biir na ngeen topp kilifa yi ci seen biir kon loolu Mbacké Sakho moom xanaa wax jooju dàq na la yow sa bëgg a topp alxuraan ci kase yàlla non seulement dafa topploo yàlla nit ñi topploo nit ñi yonent bi mais ba topploo nit ñi yeneen nit yoo xam ne duñu ay yonent loolu Mbacké Sakho noo koy firee ak noo koy comprendre yow mi bëgg a topp alxuraan kase te encore une fois ma fàttaliwaat ni que alxuraan c'est intemporel alquran du xewi mukk daayiman abadan alquran waxam yi yëppay daw matin midi soir night and day chaque instant waxi alquran yi mu ngi daw kon topp yàlla mu ngi daw chaque instant topp yonent bi mu ngi daw chaque instant topp borom kilifteef yi seen biir mu ngi daw chaque instant kon Mbacké Sakho ba yow mii wax ji day daanu sa kaw Mbacké Sakho toppal yàlla Mbacké Sakho toppal rasul Mbacké Sakho toppal kilifa yi ci seen biir loolu Mbacké Sakho noo koy defee Mbacké Sakho boo xëccoowee ak nit ñi est-ce que alxuraan kese lañu war a topp wala déet fa rudduhu na nga ko delloo fa yàlla ak rasul mais Mbacké Sakho noo koy delloowee fa yàlla dem xool lan la yàlla wax ci alxuraan mais Mbacké Sakho noo koy delloowee ci rasul dem xool lan la wax ci sunnaam nii la ñuy delloowee ci yàlla delloo leen ko ci yàlla mooy dem xool kàddu yàlla waxu yàlla mooy alxuraan delloo ko ci rasul mooy dem xool waxu rasul mooy sunna yaa ngi dégg wax ji aha ñu daw léegi ñu dégluwaat yàlla suñu borom te nee naa cette recommandation ne cessera jamais wax bi yàlla wax fa rudduhu ila allahi wa rasul du dañ mukk daayiman abadan donc kon on ne doit jamais cesser de retourner vers le prophète sallallahu alayhi wa sallam puisque waxu yàlla bii du toxu jamais li muy naan na ngeen topp yàlla topp yeneen topp kilifa yi ci seen biir te li mu waxaale boo leen xëccoowee ci mbir est-ce que alxuraan kese wala ñu war a topp wala war nañ topp sunna na ngeen ko delloo fa yàlla ak fa yonent bi nan lañ koy delloo fa yàlla dem déglu ci alxuraan lan la ñu yàlla wax kàddu yàlla lan la ñu yàlla wax ci alxuraan parce que yàlla ñëwul wax ak kenn su ñun kàddoom la fi bàyyi ñu koy dem di xool di topp kàddoom di déglu kàddoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñi di dund ci jamono ji waxu ñëwul kenn di wax ak kenn ci ñun ci charia lu mu dagan lu mu tere lu baax ak lu bon dafa bàyyi ay waxam sunna ni fi yàlla bàyyee kàddoom alquran noonu la fi yonent bi bàyyee kàddoom sunna delloo mbiri ci yàlla mooy dem delloo ko ci téereem xool lan la yàlla wax ci téere bi téere alquran delloo mbiri ci rasul mooy dem xool ci sunnaam bu wér péng bi lan la fa yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam kon delloo mbiri ci yàlla mooy delloo ko ci alquranul karim delloo mbiri ci rasul mooy delloo ko ci sunnaam waxam yi mu fi bàyyi ak jëfam yi dem dugg ci di ci attewoo ñu daw duñu taxaw de léegi ñu duggaat ci alquranul karim bi surat 41 verset 42 lan la yàlla sunu borom wax ci alquran dafa ni laa yaatihi lbaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilum min hakimin hamid yàlla subhanahu wa taala dafa ni laa yaatihi lbaatilu alquran ji hii bi hii laa yaatihi fii damir bi mu ngi dellu ci alquran laa yaatihi moom alquran du ko dikkal mukk albaatilu neen min bayni yadayhi wala min xalfihi alquran du ko maanaam alquran ji moom neen du ko dikkal mukk du dul ci kanam lu dul ci ginnaaw loolu mooy lan mooy alquran caaxaan du ci dugg jamais waxu maanaam digle yàlla yi ak recommandation yi ñu jox mooy jamono bu njëkk laa yaatihil baatil min bayni yadayhi jamono bu njëkk ba bi fi yonent bi nekkee aay yi di wàcc lii yàlla digle day daw maanaam du wax jooju du doonaat neen jamais du doon neen ci jamono yonent bi yàlla dafa wàcce wax ji nit ñi dañ ko war a yenu ci seen bopp yi ci seen xol yi ci seen lépp jëfe ko wala min xalfihi bu fi yonent bi jugee sallallahu alayhi wa sallam ginnaawam it waxu yàlla boobu du neen de du doonaat neen c'est pas parce que yàlla waxoon na ko jamono yonent bi kase la wax ji amoon valeur day valable jamono yonent bi di valable ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yaatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi
lu tax tanzilum min hakimin hamid ndaxte dafa jóge si yàlla mi nga xam ni hakim la moom mi xamoon ni jamono yonent bi nit ñi dinañu soxla dem seeti ko moom moo wàcce alquran hakim la moom moo xamoon ni ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi dañuy continuer dund kon dañuy soxla attewoo dañuy soxla dem dellu ci yonent bi moo ci sunnaam kon waxam yi mu fi bàyyi parce que sinon bu la yàlla na nga dellu ci rasul kon wala boog Mbàkke Sakho waxu yàlla boobu da nga ko bëgg a tënk si jamono yonent bi kase kon bu ñu toppee sa logique yow Mbàkke Sakho loolu mooy ni que waxu yàlla bi wax ni que fa rudduhu ila allahi wa rasul si jamono yonent bi kase la valable lool kon alquran ji am na foo ko tënk temporellement Mbàkke Sakho kon da nga bëgg wax ni que am na yenn aaya yàlla yoo xam ni jamono yonent bi kase la valable beneen jamono kon wax nga ni que waxu yàlla bii mu joxe ndigalam boobu jamono jooju kase la valable lool kon valable tul jamono ji kon Mbàkke Sakho kon est-ce que yow wax ji war nga continuer di ko jàng si alquran su fekkee gëm nga ni que dafa valable de tout le temps kon léegi Mbàkke Sakho maa ngi lay poser question naka ngay delloo si yonent bi si sunu jamono ji dellu si yàlla xam nga ko mooy dem ubbi kaamil bi nga woowee sa bopp coraniste d'accord mais léegi kon boobu defe nga fa ruddu ila allahi mais léegi naka ngay defee fa ruddu ila rasul yow Mbàkke Sakho maa ngi lay poser question boobu di xaar sa réponse ñu daw dégluwaat alquran intemporel la ñuy wax et le Coran naam lan la ñu alquran waxaat sama laay jàngoog alquran nee na ci surat 4 verset 61 wa ida qiila lahum taalaw ila ma anzala allahu wa ila arrasul ra'ayta almunafiqina yasudduuna anka suduuda yàlla subhanahu wa taala mu baax mi mu tedd mi mu kawe mi mu màgg mi mu baax mi moom mi wàccee alquran ci ndawam li ci soppeem li sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na subhanahu wa taala wa ida qiila lahum bu leen waxee fee wa ida qiila lahum bu ñu leen waxee wa ida qiila lahum bu ñu leen woowee ila ma anzala allahu si lii yàlla wàccee mooy lan alquranul karim kon lii leer na buñ leen woowee buñ leen waxee ñëw leen ci lii yàlla wàccee taalaw dikk leen taalaw gëm leen taalaw nangu leen ila ma anzala allahu lii yàlla wàccee mooy lan alquran yàlla dafa ni nit ñi buñ leen woowee ñëw leen ci lii yàlla wàccee mooy alquran yàlla yamu fa de déglul wa ila rasul buñ leen waxee ñëw leen ci ndaw yàlla li wa ila rasul luy xew yàlla sunu borom luy xew yow jalla jalalaka subhanahu wa taala lan mooy xew yaa allah subhanahu wa taala lan mooy xew bu ñu waxee nit ñi ñëw leen ci lii yàlla wàccee ak ñëw leen ci ndaw li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy xew yow yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàlla nee na ra'ayta nga gis ra'ayta ngeen bàyyi xel ra'ayta ngeen seetlu almunafiqina naafiq yi lan la ñuy def yasudduuna anka suduuda yow yonent bi buñ leen waxee ñoom naafiq yi ñëw leen nga gis naafiq yi daw la sori la duñu nangu ñëw dikk jamono bi ngay dund boo fi jugee duñu nangu dikk ci sa sunna dañ lay daw sori la de tout bord kon Mbàkke Sakho yow même boo doon dund jamono yonent bi wax ji doo ko jëfe taalaw ila rasul danga koy bañ kon su boobaa yow ñoom Abdullah ibn Ubay fan lañ la doon boole mooy naafiq yu ngand yi oui parce que duma maa ko wax de pardon mais du sama waxu yàlla la yàlla moo wax buñ leen woowee ñëw buñ waxee ñëw leen si lii yàlla wàccee mooy alquran ak ñëw leen ci ndaw yàlla li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taalaw ila ma anzala allahu si lii yàlla wàccee wa ila rasul gis nga ra'aytal munafiqina nga gis naafiq yi yasudduuna anka suduuda ñu lay daw sori la bañ la déggal bañ la topp lii yàlla moo ko wax du sama wax mais lu tax encore une fois yàlla di waxaat ila ma anzala allahu si lii yàlla wàccee ñëw leen wa ila rasul ngeen ñëw si yonent bi mais parce que yàlla xam na ne que boo leen ñëwee ila ma anzala allahu ci alquran ji kase day dëgër këcc tëj day tëju munoo leen ko dégg foog ngeen def wa ila rasul te booy xool fii dafa indi ilaa ñaari yoon dafa ni ila ma anzala allahu wa ila rasul te fële dafa waxoon fa rudduhu ila allahi wa rasul kon fa rudduhu bi benn la ku delloo si yàlla delloo nga si yonent bi par la force kon delloo si yàlla mooy delloo si yonent bi boobu ilaa bi benn la waxul ñaari ilaa waaye fii nag ñaari ilaa la
taalaw ila ma anzala allahu ñëw leen si li yàlla dikk mooy ñëw leen déglu alquran ñëw leen si li yàlla dikk mooy gëm leen alquran ñëw leen si li yàlla dikk mooy déglu leen alquran wa ila rasul beneen ilaa ñëw ngeen demaat encore boo leen déglu alquran ba pare ngeen dem si yonente bi mu wax leen lu muy firi boo leen déglu alquran ba pare ngeen bu ko topp ngeen dem si yonente bi xool ko mu wan leen niñ koy toppee boo leen déglu alquran mu ne leen aqimu salaat ngeen dem xool yonente bi mu ne leen sallu kama raaytumuni usalli boo leen déglu alquran mu wax leen naka la ñuy maanaam naka la ñuy jullee mu wax leen ngeen julli dem leen si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala bu leen alquran waxee faxtasilu na ngeen jàpp demal si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu won leen nu ñuy jàppee ilallahi mu wax leen aqimu salata ila rasul mu ne leen sallu kama raaytumuni usalli sallallahu alayhi wa sallam dégg nga wax ji ilallahi nga déglu alquran ila rasul mu faram fàcce ko ilallahi nga jàng alquran ila rasul mu sharxa ko ilallahi nga topp alquran ila rasul mu wax la sunnaam sallallahu alayhi wa sallam kon nee na ñoo ñëpp bu ñu leen waxee dem leen ci yàlla ak yonent bi dem leen ci alxuraan ak yonent bi naafiq yi yàlla dafa ne naafiq yi la wax de duma maa leen tuddee naafiq de yàlla moo leen ko tuddee xool leen lu muy firi ci français et lorsqu'on leur dit bu ñu leen waxee venez vers ce que Dieu a fait descendre bu ñu leen waxee ñëw leen ci lii yàlla wàcce et vers le messager tu vois les hypocrites comme Mbacké Sakho s'écarter loin de toi kon lii du sama wax de waxu yàlla la aywa dégg nga parce que fii nag ma dolli ma ni et si on leur dit de retourner vers le prophète les hypocrites se détournent ñoom naafiq yi bu ñu leen waxee na ngeen dem fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy dummóoyu complètement or alors que ñoom nag lan la ñuy wax ils prétendent dañuy ne wooy aimer Allah et suivre le Coran dañoo gëm yàlla dañoo bëgg yàlla te dañuy topp alquran kon ndekete du dëgg du maa ko wax de yàlla moo leen feeñal naka la ñuy bëggee yàlla ak naka la ñuy toppee yàlla ni dégluwaat yàlla wax ñu ko alquran nee naa leen benn waxu sunu dañoo fii amul hadith alquran dong waaye alquran dong nag mooy tontu Mbacké Sakho daaneel ko ba mu laal suuf déglul alquran lu mu la waxati sourate 2 verset 165 yàlla dafa ni wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah walladina aamanu nag ñoom ashaddu hubban lillah yàlla dafa ni wa min annaasi am na si nit ñi ñoo xam ne yattaxidu min dunillahi andaada dañuy jël ñeneen hormis yàlla ay ñeneen ay nit wala ay chose wala ay concept yuhibbunahum ka hubbillahi ñuy bëgg concept yooyu comme coraniste ñuy bëgg nit yooyu comme Mbacké Sakho am tey Mbacké Sakho ñi koy topp bëgg ko comme ni ñu bëggee yàlla wala Mbacké Sakho ñi koy toppa idéem comme ñu bëgg idéem comme ni ñu bëggee yàlla te yàlla nee na walladina amanu ñi nga xam ni dañoo gëm yàlla ashaddu hubban lillahi ñoom ñoo gën a tar ci bëgg yàlla ñii gëm yàlla dëgg-dëgg ñoo gëm yàlla maanaam ñii gëm yàlla dëgg-dëgg ñoo mën a bëgg yàlla ku gëmul yàlla dëgg-dëgg mënoo bëgg yàlla da ngay jël leneen à la place de yàlla bëgg ko moom la yàlla expliqué mu ne la parmi les hommes ci nit ñi il en est am na ci ñoo xam ni qui prennent en dehors de Dieu leneen lu dul yàlla des égaux à lui dañuy jël leneen lu dul yàlla en les aimant comme on aime Dieu ñuy bëgg loolu ak wala ñooñu comme ni ñuy bëggee yàlla te yàlla nee na or les croyants ñi gëm yàlla ñoom dëgg-dëgg sont les plus ardents en l'amour de Dieu mu ne ñi gëm yàlla ñoo gën a am cofeel bu tar bu tàng jër ci yàlla léegi nan la ñuy bëggee yàlla naka la ñuy bëggee yàlla ñu déglu yàlla mu wax ñu dëgg naka la ñuy bëggee yàlla Mbacké Sakho déglul yàlla yow mi nga ni Mbacké Sakho nee nga da nga bëgg yàlla déglul yàlla maa ngi invité képp kuy topp Mbacké Sakho ak képp kuy déglu Mbacké Sakho déglul li la yàlla wax ci alquran du sama wax de du hadis alquranul karim la parole divine yàlla nee na subhanahu wa taala question la posé fi mani
comment alors aimer Allah, le Seigneur de l'univers, qui n'a besoin de rien ni de personne? Réponse dans le Coran, évidemment. Alors, lan la ñu yàlla wax subhanahu wa taala? Yàlla nee na, sourate 3 verset 31, Ali Imran. yàlla nee na qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. qul waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qul in bu fekkee si condition in si kuntum da ngeen nekk yéen nit ñi, yéen ñi wax ne da ngeen gëm yàlla, in kuntum bu ngeen nekkee tuhibbuuna allaha da ngeen bëgg yàlla dëgg dëgg dëgg, fattabi'uuni topp leen ma man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su boobaa luy xew boo leen ma toppee lan mooy xew? déglul yàlla, yuhbibkumullah, su boobaa yàlla da lay bëgg. kon ndekete nga comprendre nga déggee ni yàlla du la bëgg jamais tant que toppoo yonent bi. yàlla du la bëgg jamais tant que déggaloo yonent bi. yàlla du la bëgg jamais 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 tant que jëfewoo waxu yonent bi. yàlla moo ko wax de. qul waxal in kuntum tuhibbuuna allaha, su fekkee bëgg ngeen yàlla dëgg dëgg dëgg, fattabi'uuni topp leen ma. su fekkee bëgg nga yàlla rek ca saasi fattabi'uuni topp ma man yonent bi. su boobaa soo ma toppee lan mooy xew? yuhbibkumullahu. kon ndekete cofeelu yàlla ci yonent yi maanaam si nit ñi yàlla daf ko conditionné. lan mooy condition yàlla bëgg la? lan moo nekk intermédiaire entre cofeelu yàlla ak nit ñi? mooy topp yonent bi. fattabi'uuni ma xool même ni ko yàlla classé si wax ñi qul in kuntum tuhibbuuna allaha, su fekkee bëgg nga yàlla ak bëgg nga tamit yàlla bëgg la, fattabi'uuni topp ma yuhbibkumullahu, yàlla bëgg la. aha topp yonent bi lan mooy conséquence topp yonent bi? am cofeelu yàlla. yàlla moo lay bëgg, wax ma ne yaa bëgg yàlla, yàlla moo lay bëgg. su boobaa boo topp yonent bi rek yàlla bëgg la. mais kon léegi ma posé waat question, Mbacké Sakho, fattabi'uuni topp leen ma, est-ce que wax jooju saxaaba yi rek la ko yàlla doo waxal? est-ce que ñi fekkee jamono yonent bi kase ñoo ma wax ji? kon wax ji léegi amatul lu muy def si alxuraan. kon fekkee waa ñi nekkoon ak jamono yonent bi rek ñoo ko moom, ñi nekkoon si jamono yonent bi ñoom dong ñoo ma wax ji. kon wax ji lu muy defati si alxuraan? lu tax mu fi nekk ñu koy jàng ba bés yawmal xiyaam? fattabi'uuni topp leen ma man yonent bi su fekkee sama jamono saxaaba yi ñëw leen, ak képp ku nekk fii ñëw leen Makka wala ak li ko wër. su fekkee nag après jamono yonent bi la, sama sunna mu ngi fi, sama wax mu ngi fi, topp leen ma en déggal en déggalant samay wax, topp leen ma en jëfewant samay wax, topp leen ma en jàngaan samay wax ak samay jëf. ngeen jàng ko topp ko jëfe ko, loolu mooy fattabi'uuni. soo leen jëfee waxu yonent bi maanaam sunnaam, boo leen ko jàngee ngeen jàngale ko ngeen jëfe ko, lan mooy xew? yuhbibkumullahu, yàlla dafa lay daal di bëgg. ay waay yàlla, kon pour yàlla bëgg la foog nga topp yonent bi. pour yàlla bëgg la foog nga jëfe waxu yonent bi. pour yàlla bëgg la foog nga jëfe njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa yaghfir lakum du si yam de, yàlla boo topp yonent bi yàlla daf lay bëgg. wa yaghfir lakum dhunubakum, yàlla jéggal la say bàkkaar. loolu lépp ci topp yonent bi rek nga koy am. wallahu ghafurur rahim, yàlla moom mooy jéggale waakoon ak yërëmaakoon bi subhanahu wa taala. mais nag yërëm booba njéggal bi dafa am condition de, mooy fattabi'uni topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla moo ko wax, du sama wax, yàllaa ko wax. yàlla nee na en français, si vous aimez vraiment Dieu, boo leen bëggee yàlla dëgg dëgg dëgg, suivez-moi. si vous aimez Dieu, suivez-moi. Dieu vous aimera. boo leen ko defee yàlla bëgg leen, alors et il vous pardonnera vos péchés, yàlla jéggal leen seeni bàkkaar. Dieu est pardonneur et miséricordieux subhanahu wa taala. kon boog alquran mbir maa ngoog. Mbacké Sakho, gis nga ni que yàlla li mu jàngale. kon ku toppul yonent bi yàlla bëggu la, ku toppul yonent bi yàlla du la jéggal.
Kon Mbacké Sakho, attention à toi, les suiveurs de Mbacké Sakho, je vous exhorte en Allah, les suiveurs de Mbacké Sakho, je vous appelle en Allah, les suiveurs de Mbacké Sakho, je vous conseille en Allah, car le bien-aimé sallallahu alayhi wa sallam a dit que ad-din an-nasiha, la religion n'est que conseil mutuellement entre musulmans. Donc, en tant que votre frère musulman qui croit en Allah, je vous conseille en ce mois de Ramadan, je vous exhorte en ce mois de Ramadan à éviter de suivre Mbacké Sakho qui vous fait délaisser la sunna que Allah vous conseille. Vous avez vu au fil de cette vidéo à suivre. Il ne s'agit pas d'être intellectuel, il ne s'agit pas d'avoir des preuves tangibles. Il n'y a pas preuve plus tangible que la parole d'Allah qui demande de suivre le Coran et de suivre le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nous ne sommes pas des fanatiques, mais nous sommes des suiveurs de la parole d'Allah. Sauf que dans cette même parole, Allah nous recommande, Allah nous enjoint, Allah nous exhorte, Allah nous recommande et exige de nous que l'on suive le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Et ne pensez pas que cette parole de suivre le prophète n'était valable qu'au temps du prophète. Non, elle est valable au temps du prophète et après le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Au temps du prophète, comment suivre le prophète? Il est facile, car il suffit d'aller le voir sallallahu alayhi wa sallam et de lui dire que l'on croit en Allah et qu'en lui il est le messager d'Allah. En ce moment, on a suivi le prophète. Mais après que le prophète ne soit plus sur terre, comment suivre le prophète? Il faut aller suivre le Coran et suivre la sunna du prophète. Car cette parole d'Allah qui est immuable, qui est intemporelle, qui dit que suivez Allah et suivez le prophète, cette parole ne changera jamais jusqu'au jour du jugement dernier. Allah nous exhorte, nous demande de suivre Allah, ça on sait comment suivre Allah. On vient suivre la parole d'Allah qui est le Coran. Mais comment suivre le prophète? Car ce sont deux choses distinctes que Allah a citées distinctement. Suivez Allah et suivez le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Comment suivre Allah? C'est simple, on suit sa parole qui est le Coran. Comment suivre le prophète? C'est simple, suivre sa sunna qui est sa parole. sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.